Capo Bisi Casa donc nañu abonné s'il vous plaît ci compte Allô Sénégal ñu liker les vidéos mais aussi ñu partager ko waa technique s'il vous plaît ñu préparer ma juriste Cheikh Tidiane le temps que may ñëw ci tra nuyuwaat naa la ziar la kii ni tey Mame Mbaye Niang bi ana tey ban jàngat nga ci def. jërëjëf Ndeye Assou live mi ngi daw nii. waaw mi ngi daw normal. waaw kon sama téléphone daa am problème kon. dama foogoon sa connexion bay déconnecté yooyu quoi parce que gisatuma ko mu daw sama téléphone. waaw Ndeye Assou xam naa ni nag mbiru sàcc boobu muy wax. Mame Mbaye Niang tey bañ ko koy woowee sàcc man de sàcc laa koy woowee bu ko yeboo bu neexee sax mën na ma boole ci plainte bi. waaw ndax plainte moom dina ma neex trop ma bokk ci coow li. waaw coow Mame Mbaye Niang. et pourquoi nga koy woowee lu mu bañ. waaw parce que dafa sàcc alal réew mi. waaw loolu moom rapport a ko wax. gis nga Ndeye Assou dafa am loo xamante ne. man sincèrement su ma gisee Mame Mbaye Niang connecté wu en ligne di wax ak sénégalais yi nit ñi toog di ko seetaan man dañ may jaaxal sax quoi sincèrement. lu tax loolu. non mais Mame Mbaye bu respecté woon sénégalais yi. Oui. du toog bitim réew di lijjanti loo xamante ne honneur am la touché. billaahi du toog à distance di ko régler. yow Ndeye Assou nañ yàq sa der nga am possibilité faj ko te mu leer ni yow mun nga koo faj. amoo looy def lu dul toog bitim réew toog Canada def ay appel vidéo connecté wu pour régler loolu quoi mais loolu yabeel la quoi. sénégalais yi koy seetaan am jot quoi man billaay seetaan ko ba tey ji déglu bu dul woon ni nga ma tegal nii balaa émission bi quoi du ma xam lan la wax te boo ma laajee la ma waxoon laay waxaat ci moom sàcc la c'est un voleur tapette la fuyard la irresponsable la. Ndeye Assou nañ xool affaire yi quoi nañ bàyyi caaxaan. Mame Mbaye moo la gën a xam ni rapport am na moom. moo la gën a xam. Mame Mbaye moo la gën a xam ni ñun. xam nañ ni rapport am na. moom moo la ko gën a xam mais Mame Mbaye bëgg na moom ba tey continuer nee na moom yéeyaay ñun sénégalais yi xam ni rapport am na non dinaa def seen xel yi que rapport amul loolu lan lañ ko war a tuddee maanaam yow di fen ba gëm say fen bëgg ñoo gëmloo say fen. dañ ko gëm de. ci loolu la nekk quoi moom projet boobu la am quoi moom yow amoo benn projet bu dul fexe ba def ci xelu sénégalais ay fen te ñun ñu gis dëgg bi nii yow rapport la épinglé bu IGF nga am ci problème yàgg sa premier ministre de l'or bu njëkk ba xam nga ministre des finances la woon bu njëkk ba mooy Amadou Ba. ba mu taxaw fii tiiñal la coow li na kuru nga démissionné ñu waxaat ci nga duggaat jëlaat poste bi encore. loolu xam ni dañ koy fàtte. amoon na fi démission ci diggante bi. effectivement Yérim Seck toog na fii ci Yérim Post leeral ko bay wax naan nii la rapport bi kii mu ngi ko doon lire Macky Sall. ci conseil des ministres ñëpp rus. lii yëpp am fi ñu wax ko ba loolu jàll ñooñu fi waxoon loolu yëpp attaqué woo leen. Birahim Seck bind ci. attaqué woo ko. keneen ak keneen wax ci attaqué woo ko Ousmane Sonko wax ci benn wax rek juum ci IGF ak IGE ngeen profité ci yéen ñëpp. manipuler toute une justice sénégalaise pour mën a def li ngeen di def doom jàmbur xañ ko mu nem ci élection après léegi kooku ngeen yàq deram ne moom fenkat la parce que daan ngeen ko ci diffamation ba mu dee diffamation ba tey mës ngaa gis kuñ ci daan di la amaan 200 millions loolu bu nekkul politique loolu lan la ay avocat nii nañ bëri nañ ma ne diffamation dañ ma génnal historique gu procès diffamation ci àdduna bi yëpp billaahi doo ma gisal kuñ ci daan 200 millions ku dul Ousmane Sonko. lu tax nga jàpp ne moo tax ñu jàpp. mais loolu moo lay wan ni c'est politique maanaam ñu ngi ko bëggoon xañ mu bokk élection mais bëggoon nañ ko sax yóbbu ci torox tànge xam nañ ni kii yorut amul lu dul benn kër bi mu am fële ñu ne ko amaan 200 millions. bu contrainte par corps bi duggoon tey jii Ousmane Sonko bu deful woon maanaam intelligence changé turu këram def ko jox ko njabootam mën nañu nangu kër gi kon ci torox tànge lay dugg maanaam ñi yéenewuñu ko woon prison kese. ak xañ ko nekk candidat mais dañ ko yéene woon torox tànge te loolu yëpp benn nit moo ko manigancé muy moom mii Mame Mbaye Niang parce que moom moo nangu jouer le jeu tey nga ñàkk fayda yëpp sénégalais yi ñëw toog di jàkkaarloog ñun di am lay wax et puis nit ñi toog di ci commentaire quoi pour lan en tout cas non il faut que ñii encore une fois état du Sénégal man président de la République xamoon vraiment président bale bi dégg nga ñu koo delloo bokk. non sérieux bale bi dafay am lu muy signifier te ba tey jii bale bi deful liggéeyam
pale bi deful liggéeyam. Mame Mbaye Niang waru woon génn Sénégal ñi fi génn ni yëpp daw mais état bi moo bàyyeeku nañ ko waxta dee kii nii lan mooy problème état ba warul mun a dem lijjanti Mame Mbaye Niang andil ñu ko fii état ak ni mu bëree doole lan mooy problème bi ba ab benn majjambal toog fee di ñu ñaawal quoi keneen ak keneen Moussa Bocar Thiam keneen ak keneen. Dora Gueye Macky Sall Dora Gueye doomu Macky Sall j'en passe tey boo doon lim liste bi dafa gëddu. ay nit sàcc suñu alal ba pare jàkkaarloog ñun di ñu won ni xoolal faalew ñu leen loolu moo am lii mooy situation bi. d'accord te lii nii lañ koy bàyyee ba kañ président toog di woote jàmm mel ni ñun dañoo nekkoon di rayante suñu biir kenn rayantew fi y avait un président de la république élu démocratiquement mu toog bëgg a def boppam buur taxaw ci kaw sénégalais yi bëgg ñoo noot ñu bañ on a résisté loolu moo fi jot a am jeex na te ba mu jeexee lépp lañ jeexal man maa ngi sama liggéey keneen a ngi ci li mu war a nekk. ban problème moo am ci biir sénégalais yi bañ fi woote ay jàmm mais la justice c'est la justice. balaa ngay woote leneen balaa ngaa woote benn réconciliation ci sénégalais yi président dimbali ñu ci lii cas yii daf ñoo soxal Mame Mbaye Niang affaire am bi ñaata nit a ci dee. bari na ñaata nit ñoo ci blessé. bari na aussi. ci loo xamante ne da ngeen xëy nëbb rapport bi kii bu ko génne woon ngeen toppee ko recel de document administratif. Ngeen toogaat toog ba seen mandat jeex Ousmane Sonko ci boppam lijjanti ba gis rapport teg ci table bi. rapport boo xamante ne mooy final bi laa la wax rapport bi nga xamante ne ci début à la fin nga xam ne yamul sax ci Mame Mbaye Niang kese mais am na ñeneen ñu mu épinglé te bu ñu xuusee ci ab mbir mi liggéey justice def ko na mu ko war a defee di nga gis bu baax ni am na ñeneen sax ñoo xamante ne war nañ leen interpeller ci affaire Prodac. kon nag day asu lii kenn xamul lan lay niru. kenn xamul lan lay niru Mame Mbaye Niang jàkkaarloog Sénégalais yi am lu muy wax quoi naan day porter plainte le premier ministre ak ñi nga xamante ne ñoo koy layal. xoolal boobu xeetu caaxaan quoi da ngay sàcc sa ndënd ba pare ñëw toog ci digg penc mi nag naan fi nga koy sabaroo quoi léegi ñun ñu toog nekk ay spectateur di ko tàcc naan ko waaw bravo pour lan loolu. Mame Mbaye Niang yabul sénégalais yi man de yabu ma billaahi yabu ma sàcc laa ko considéré parce que yëfu sàcc la def ñoom ñi ñëpp koo ci audité seen i mbir topp seen mbir di nga gis ni la ñu yor mënuñu koo liggéey ci durée 12 ans yi fi Macky Sall nekk amul nit bu mën a liggéey loolu ñu yor ay alalu sénégalais yi lañ jël te dañ ko war a gokki delloo ko sénégalais on souffre on est dans un pays sous-développé parmi les 10 pays les plus pauvres et plus endettés du monde. mënuñu faa nekk ay nit nekk ci nguur profitoo ci seen position nekk fi ay multimilliardaires di mën a dem di dikk di toog ci bitim réew di connecté wu di ñu ñaawal loolu dafa war a jeex ci réew mi te loolu président de la République lañ ci interpellé ak ministre de la justice ñu xool nan lañ mën a def ba ñi génn réew mi mais ñu def ci lañ ca war a def bu jaree commission rogatoire ñu def ko. defaloon nañ ko fi Karim Meïssa Wade. te kooku sax moo leen ëpp ngor ëpp leen fulla ak fayda ndax moo bañ ko wooyee réew mu soxla ko daa ñëw wuy justice. mais dañoo ñàkk jom moo tax ñu mën a toog foofu di am lu ñuy wax. d'accord ñàkk jom kese la. d'accord. c'est des lapins. nuyu mbokki internet bu baax yi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan jégaluwaat ci voix bi tey dafa xaw a taga témbe du ñàkk ni séeréer yi la j'espère que waa technique préparé nañu juriste Cheikh Tidiane bu ko defee moom tamit mu joxe. gis-gisam ci point bi ak ci kàddu yi nga xam ni moom Mame Mbaye Niang daal dina ko rek voilà ma nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan Dame maa ngi koy nuyu bu baax donc Anta Diallo maa ngi koy nuyu Penda maa ngi koy